Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly mi ngi feeñ jamono ci ama sasin atum junni ak ñetti téeméer ci gàddaay gi dëppoog 1882 ca Saloum ci dëkk bu ñuy wax Jañal. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly mi ngi feeñee ci wayjur yu ñuy wax Sëriñ Mbacke Soxna moom maam Abdul Xaadir moom maam Balla Isa. maam Abdul Xaadir moo ko maam Mor Anta Sali mi meññ ku baax ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñoo bokk wenn wayjur muy maam Balla Isa. waajur mu jigéen maam Balla Isa moo jur soxna Faati Balla Suxra soxna Faati Balla Suxra jur soxna Xadija Touré mu jur Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly. soxna Xadija Touré mi nga xam ne mooy waajuram mooy soxna si nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a dëkkoo taawloo ci soxna Faat Ja Mbacke gannaaw bi mu jox ko rakkam Sëriñ Mbacke Soxna mu am ci Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly. soxna Xadija Touré mi nga xam ne mooy waajur Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nekkoon ku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul gërëmoon lool ba nee ñu xasiida ak alaaman bi ko ku baax ci Sëriñ Tuubaa bindee soxna Xadija Touré la ko njëkk a jox ne ko rafaatale naa la ko. xasiida ak alaaman soxna Xadija Touré mooy ki ko njëkk a jàng bi mu matee dal jàng waajuram da koo jox Sëriñ Mbacke Ramata. Sëriñ Mbacke Ramata nekkoon borom xam-xam bu mag doonoon ko man alquranul karim te rafet la ko moo jàngal Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ba mu mokkal alquranul karim. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nekkoon ku rafetum xel nekkoon ku ñawum xel te mënoon a mokkal lool gannaaw bi mu mokkale alquranul karim ci at yu néew yooyu bind ko ci loxoom daal di sóobu nag ci njàngum xam-xam di jàng ci maam Thierno Ibra Faati borom Daaru Moxti doonoon ko Sëriñ Tuubaa doyloo woon lool nekkoon borom xam-xam bu mag. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly jàng na ci moom fànni xam-xam yu bari yu fasanti ko. Sëriñ Maam Moor moom soxna Jaara tamit jàngal na Sëriñ Abdou Dia Mbacke lu bari ca xam-xam. ba tey borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Sëriñ Galaay Jaw nekkoon ca Ñaambor nekkoon ku siiw ci réew mi ci wàllu jàng ak jàngale Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly jàng na ci moom ay fànni xam-xam. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bi muy dem gànnaar ay atam mi ngi toll ci 20 fukk boobu it bind na ab kaamil ngir bu demee jaayantee ko ak ku baax ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. bi muy dem gànnaar mi ngi ànd ak ku ñuy wax Sëriñ Xaafi Ñang di doomi soxna Xawu Buso di magi Cheikh Mamadou Fadal. booba dem gànnaar yombul ci mag rawatina ndaw ndax booba yi lore bari na lool ci àll bi moo xam rabi àll yi la wala addu kalpe yi waaye booba gisul dara déggul dara sëriñ bi rek. loola it di tegtale ne lislaam yàgg naa am ndaw yu am pas-pas dale ko ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ndaw yoo xam ne daanañ joxe seen bakkan ak seen alal ngir lislaam taxaw. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly di dëggal pas-pas boobu ak di topp waxi Sëriñ Tuubaa ji mu naan saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. bi muy ñëw ba agsi fa Sëriñ Tuubaa tegoon borom Daaru Moxti ne ko kuy agsi ci man na nekk ku mokkal alxuraanu karim. borom daaru jël aw kayit bind ci turu ña fa ne bindaale turu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ak Sëriñ Aafiya Ñang. Sëriñ Tuubaa bindaat ko tontu ko ne ko Abdul Xaadir Ja Ture Aafiya Ñang Xawu Buso nañu agsi. ba ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa yéemu woon na lool ci at yu néew yi di leen laaj naka ngeen def ba agsi fii ñu ne ko xanaa dox ak suñuy tànk. sëriñ bi teg ca ne yar bu rafet day lu am solo la képp ko am doom te yoroo ko yar bu rafet boo liggéey xal seen nga xam ne yar bu rafet rek am solo. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly dal di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa jébbal ko kaamilam. sëriñ bi dal koy sóob ci yoonu tarbiya di ko tarbiya ci alxuraanul karim di ko binduloo ay kaamil. mboolem liggéey yéen wu daan def ca jamono boobu Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly daana ko def. Sëriñ Tuubaa di ko tarbiya ci xiif ak mar nee ñu si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yor la daan génn yor mbuus mu def baraay bu ñëwee ku nekk mu jox la nga bu baraay nga jëfandiku mu xelli ci kubéeru satala gi jox la nga jàllale ko bala mu koo defaat waxtu wa dafa dellusi. di ko bindloo alxuraan fu mu toll muy bind rek daana dem ba toogaay bi yàgg lool metti lool waaye du ci yëg dara ngir yàlla rek la yëg ak sëriñ bi. nee ñu bis day bind ba mu yàgg sëriñ bi di dox ak tànkam yu tedd ya ba ci gannaawam di gas ca loxoom yu tedd ya ba mu xóot mu samp ab bant ne ko Abdul Xaadir booy bindati del wéeru fii. Sëriñ Abdou Dia Mbacke foofee ca gànnaar bokkoon na ci ñi nga xam ne bu Sëriñ Tuubaa daan bind guddi dañ koy niital ak di dàq gunóor yi nga xam ne dañuy dal sëriñ bi mook Sëriñ Mor Soxna ak Sëriñ Modou Mamoun ñoo ko daan awante. Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nekkoon ku Sëriñ Tuubaa wóolu ba tax na sorofa yi nga xam ne sëriñ bi dafa jaxasoo woon ak ñoom te ñu nekkoon foofu ca gànnaar Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bokkoon na ci ñi Sëriñ Tuubaa daan yónni ci ñoom ñu mën cee ràññee ku mel ni Cheikh Sidiya Baba. nee na am na ci yoon woo xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a jox mbuus mu def ngisee xaalis. Sëriñ Abdou Dia Mbacke nee na li tax ñu xam lim ba mooy Cheikh Sidiya day jël genn gisee ne lu nekk ci gi ñu wàññi ko muy téeméeri dërëmi ngurdu mu def ko ba bii juróomi téeméeri ngurdu
loolu di tegtal ne moom Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ku wóor la woon te Serigne bi wóolu woon ko. ci loolu la nekk ci atum 1903 ba 1907 bi Serigne Touba di dem Thiène Jolof dafa ànd ak Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ba mu demee Thiène Jolof Serigne bi wéy di ko tërbiya nee ñu foofu Serigne bi da koo boole benn néeg mook Serigne Mahamadou Moustapha ak Serigne Mahamadou Fadil ak Serigne Mor Soxna néeg booba am na fa juróom-ñaari weer wu ne ku nekk bind ab kaamil yi it ni ñu koy bindee kii day bind xaaju kaw kii bind xaaju suuf ñu dëppale ko muy ab kaamil ba ñu fa amee juróom-ñaari weer bind fa ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett nee ñu bi ñu koy jébbal ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul da leen wax ni leen lii mooy xoroo fi Touba. kóolute gi Serigne Touba amoon ci moom tax na daana ko yónni Mbàkke Kajoor ci Serigne Mbàkke Ibra. Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly bu daan dem Mbàkke Kajoor daana wàcc fa ñuy wax ñaseen garab ga mu daan toog fa la ko waa dëkk ba xàmmee woon ba tax na am na ku ñuy wax Barama Asta Ñas jóge woon ne ci dëkk boobu ñëw ci yéen ngir jébbul si ci sëriñ bi. bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko koo xam ci fere yi mu ne ko sa doom jooju ñuy wax Abdul Xaadir. ci tawfeexi Serigne Touba Serigne Abdou Dia Mbacké dugg si mu ne ko kii laay wax Serigne Touba jàpp ci loxoom ne ko jaayanteel ak moom. loolu di tegtale na booba fekk na Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly mat sëkk seexu tarbiya ndax Serigne Touba du jël nit di ko jox ku munta yare wala ku munta defare. kon Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly taalibe bu mu njëkk am ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo ko jox ca Thiène googu it fal ab liggéey matee Serigne Touba da ko woo bis ne ko Abdul Xaadir yàlla gërëm na la Abdul Xaadir yenent bi gërëm na la Abdul Xaadir alquran gërëm na la Abdul Xaadir man mii la doon liggéeyloo ci alquran gërëm naa la. ne ko Abdul Xaadir waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko Mbàkke tànnal ma. sëriñ bi ne ko yaa ko wax am dan na ko wax loo mu ne ko Mbàkke yaa ma baaxee ma mën koo wax. sëriñ bi ne ko dinaa la tànnal loo xam ne boo léegi di nga xam ne ki la tànnal mën naa tànn dinaa la tànnal lu am njëriñ daal di koy ñaanal ni ko foo ma dégg ci réew mi nag ma fa fekk. jox ko ndigal mu dem ngir lim def ci moom mu mën koo def ci ñeneen. Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly daal di del si ñaseen mel ni ab jant. Serigne Touba ku mu noppi ci yow ñëpp xam ne noppi na ci yow. ba mu ñëwee ñaseen mbooloo mi di jóge fu nekk di walwali di jébbalu si. mu sanc fa Daaru Ñas daal fay dal taalibeem boobu di Barama Asta Ñas nga xam ne Serigne Touba ko boole woon ak moom. gannaaw bi dem na ci suufus Mbuur sanc fa ab dëkk mbooloo mi di jóge fu nekk di jébbalu si ci moom. Serigne bi ñëw njaareem Serigne Abdou Dia Mbacké ñëw njaareem di siyaare Serigne bi. Serigne bi ne ko toppal penko bi fu la tisbaar fekk nga wutal ko xàmmikaay te delsi. bi mu agsee fi ñuy wax Doyoly Ngeeraan fa la ko tisbaar fekk mu wutal ko xàmmikaay delsi ci sëriñ bi. sëriñ bi ne ko foofu ci barab yi la bokk ba may wër Touba bokk na ci barab yi ma jaar sama borom xamal ma ne ma ci barab yi la waaye doonul bi la tax a jug demal nga sanc ko te tuddee ko Daaru Salaam di fa liggéey ak a jaamu yàlla boo liggéey nga doon seenu lay. la ko sëriñ Touba waxoon nit la fa nekk woon mooy liggéey ak a jaamu yàlla di yar taalibe yi lu mu bay jox sëriñ Touba. nee ñu bis siyaare si na sëriñ bi njaareem sëriñ bi laaj ko ne ko ndax wet googu nga nekk dana mattum njalamaan mu ne ko waaw Mbàkke ndax njalamaan ci la sëriñ bi daan niitu mu ne ko nañu koy toppatoo di ko indi. sëriñ bi it moo ko sart na matt ma war a mel ak nañ ko war a liggéeyee. ci tàmbali buñ ko taxanee ajuma bu jot fanweeri taalibe ñoo ko yanu ku nekk yanu aw say ñu doxe Doyoly ba njaareem. ginnaaw bi sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly ci pas-pasam mu wut oto boo xam ne loolu képp a ko tax a jóg mooy di taxan mattum njalamaan di ko yóbbu njaareem. sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly doonoon ko bëgg Serigne Touba wóolu ko te doyloo ko lool digganteem ak Serigne Touba daal diggante wayjur ak doom la diggante Serigne ak taalibeem ba daana ko wax Abdul Xaadir yow sama doom nga Abdul Xaadir yow fii nga bokk. diggante Serigne ak taalibeem lépp lu ab taalibe war a defal ab sëriñam Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly defal na ko Serigne Touba waaye lépp lu ab sëriñ war a defal ab taalibeem Serigne Touba defal na ko Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly muy koo xam ne cofeel gi mu amoon ci Serigne Touba kenn mënu koo takk fenn jamono yu nekk mu koy yeesal di ko feddali. daana ko bind lettre yoo xam ne da koy gën a dénkaat boppam ak di feddali digganteem ak moom. lettre bii bokk na ci lettre yooyu da ko wax ne yow sang bi sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul man de jàq naa ci sama bopp te awma kudul yow te gisuma kudul yow nekkal di sama kilifa nekkal it koo xam ne moo may dimbale te bul ma bàyyi may ko doyadi boo ma bàyyi ngir sama doyadi day danaa xal ko te yow kat yaay ngeen ji koo xam ne dafay jàppale ko doyadi man kat lott naa ba mel ne koo xam ne amul fu mu fanaan amul lu mu añee amul lu mu reere ba ñaaw njort ci boppam sax na moom kat doo am aw yiw ci noonu rek mu dajeeg ku laabir ku tabe koo xam ne daf ko jël yóbbu ko këram jox ko mu añ jox ko mu reer jox ko mu fanaan ba mu sant yàlla ci loolu. ku laabir kooku noonu mu fekkee ku jaaxle kooku mu fajal ko aajo jooju noonu mu ko fajale aajoom yaa ko gën a mën a faj aajo ndax yow kat kuy faj aajo rek yaa ko gën a mën a faj aajo man nag am naa aajo ci yow sama aajo ci yow nag sëriñ bi mooy ma ànd ak yow tey ak ëllëg
te loolu kat maa ngi lay ñaan nga sarx ma defal ma ko ngir yàlla ak yonent bi awuma jeneen aajo judul jooju. sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly nekkoon koo xam ne it ku liggéeyub jumaa ji ñoroon la nekkoon koo xam ne jamono bu nekk daf daan soññee ci jumaa ji ak ci lu jëm ci liggéeyub jumaa ji ba tax na daana bind ay leetar di fàttali lu jëm ci liggéeyub jumaa ji ak di ci fàttali waxi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy di wax ne jumaa ji kat moomu ma ko moomu leen ko yàllaa ko moom koo xam ne farlu nga ci nag la mu farlu ci jumaa ji boppam la koy defal koo xam ne sàggan nga ci nag la nga ci sàggan sa bopp rek nga koy def liggéey bi nag liggéeyu bakkan la mooy di ci ñaq ak di ci joxe sa alal ay yu mingul ci alquraanu karim nag ñett la mooy man amila saalihan fa li nafsihi in ahsantum ahsantum li anfusikum fa man yaxmal misqaala sarratin xayra yara ku def lu baax boppam la koy defal bu ngeen rafetalee it seen bopp ngeen rafetal koo xam ne it def nga lu baax aw yiw lu mu tuut tuut da nga ko gis du ma wax kenn la defal joxel nangam wala defal lii li samay wax daal mooy lu ci waay def rek boppam la koy defal. cofeel googu mu amoon ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom la amoon ci njabootu Serigne Touba gépp doy na sëkk misaal nga ne li ëpp ci njabootu Serigne Touba gi tudde na leen doom yi dale ci Cheikh Mahamadou Moustapha ba ci Cheikh Mahamadou Mourtada soxna Fatou mi nga xam ne moo nekkoon taaw ku baax ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te nekk magi Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ñu bokk wenn way juru jigéen moom seen diggante dafa nekkoon diggante boo xam ne diggante bu rafet la Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly di xool ci moom Serigne Touba jamono bu nekk ñoom ñaar fuñ toll di waxtaan di diisoo di sottantee xalaat Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly daana yëkkati addiya fu mu toll di jox soxna Fatou Dia Pastef boobu moo man ci soxna Fatou Dia tax na Serigne Moussa Ka bi mu koy way daf ko way ci digganteem ak soxna Fatou Dia di wax ne Cheikh Abdoul Khadir Dia borom Doyoly ñoo bokk ndey am nay wataak ay booli Mbàkke Mbayaar la sañ ci def fay daara ngir darajee Cheikh Bamba ak Maam Jaara waaye da daa siyaare soxna Fatou Dia ngir xam ne Cheikh Bamba ko jox ay daraja soxna Fatou Dia daana wax ne Serigne Abdou Dia Mbacke day ay mbiram kenn du ko xam ëllëg rek lañ koy xam Serigne Modou Moustapha seede na ne ginnaaw bi fi ku baax ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jógee ci sayir Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly bokk na ci kilifa yi ko ñu ko jox loxo jaayante ak moom diggante ak Cheikh Mahamadou Fadal moom diggante boo xam ne ak cofeel moo ko lal tàmbalee ko ca gànnaar ndab loolu ñu daan bokk ñu daan wax ndabal gorña nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo leen ko boole woon ba nit ñu ñëwee ci yéen ñoom ñaar ñuy bokk benn lal Serigne Fallou fu mu toll daf daan diisoo ak Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly di waxtaan ak moom rawatina nag lu jëm ci wàllu liggéeyub jumaa ji fu mu toll da koy bind ay leetar di ko fàttali liggéey bi ak di ko ci jox ay sas leetar bii bokk na ci leetar yooyu daf ko wax ne ko yow Serigne Abdoul Khadir Mbacke digal naa la nga joxe téeméeri junni ak juróom fukk ci mottali liggéey bi incha allah fi awali taret wasalaam alhaji Mahamadou Fadil ngay dégg ci leetar bi ne Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly yàgg naa def ci liggéeyub jumaa ji waaye tam nga ciy dégg ne ku amoon pas-pas la ndax téeméeri junni ak juróom fukk ci jamono boobu yombul te joxe noonu la meloon nag njabootu Serigne Touba gépp digganteem ak Cheikh Mahamadou Basir boo demee ci lettre yi nga xam ne ñoom ñaar daanañ ko jokkalante da nga ci fekk lettre boo xam ne ci tàmbali bi da ngay dégg Serigne Basiru cofeel gu mu am ci Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ginnaaw bi mu ko nuyoo dafa wax ne lettre bi daal mi ngi jëm ci mbokk mu ñu sopp ku ñu warmaal Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ba muy daane li da caa bind axukumul muhibbu Mouhamadul Basir njabootu Serigne Touba gépp noonu la meloon ak ñoom Serigne Mouhamadou Lamine Bara daana dawal fasam di ñëw ba Daaru Salaam Doyoly di seet Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly Serigne Abdou Lahad mos naa wax njabootu Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ne leen yéen de fi ngeen wékku ci ku baax ci Cheikh Ahmadou Bamba du fàq mukk Serigne Abdoul Khadir Serigne Saliou Serigne Mourtada noonu la meloon ak ñoom Cheikh Serigne Touba yëpp li dale ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba ci mbooleem Cheikh Serigne Touba yëpp noonu la meloon ak ñoom Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly mi ngi fi jógee alxames juróomi fan ci weeru korite 1385 ci gàddaay gi dëppoog 27 janvier 1966 ci këram gu mag gii ci Touba jeexal dundam gépp ci jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko yàlla fayal te taas ñu ci barkeem wasalaamaaleykum wa rahmatullah man